nek sa tour ak sa sante di jital ci nuyo bi directeur gisse bi nga xamne mom mo porté projet bi ba bëgg ngeen tatchul mako bu baaxa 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 baax sama paré ci mom di nuyu ki nga xamanté tay parcel assemblé buñu mëné am accès ci projet bi mu nek suñu nawlé jigé bokk ak ñun développement bi may madame le maire ndey kadi nit ku baax nit ku sergia waxon na la ko ci sa bête manifestation bo mo invité won man du ba xala kenn ginaaw mais dama gis li ngay def passer gis li ngay def ci jigéen yi té si so soxoro boddi wo kenn da nga yaatal ñepp nga ci boole tax badjan wax nako jigéen yi dañuy def buñu amé projet des fois dañ koy yamal ci seen biir mais li tax ñu fan la ambassadrice man nga ko seuk fi ci passé jëri jëf bi nuyu madame la présidente départementale bi madame ko baral suñu présidente après nuyu bu baax mom tamit mu nekk nit bu baax ko xamne ku bëgg passé assez la li man le maire Mati Diaye wax sax rek loolu la gis ci mom lepp lu ñu teug fi dinañ ñëw fekk ci biir sénat di nuyu délégation bi and ak monsieur Gissé yépp xeyna mbiru ma tour yi ba mën leen lim ñom ñepp kenn par kenn mais ma ngi leen di nuyu di leen jox seen cër di leen jox seen wacc way du mu nuyu monsieur le maire Mbay Niang sama élève ma koy nuyu bu baax diko ziar diko jox wacc way bu baax baax di nuyu Badiane Kane Touré nit ku baax Badiane National mom la tuddé nit ku xamné pour mëna jappalé nit ci biir ak ci biti yalla ñi mëna and rek lay bolé Badiane Kane ñi ngi lay nuyu bu baax di la jox sa cër di nuyu madame la présidente de la FA oui madame ko bëgg ñen tax ci mëna bu baax grand madame le maire Mati Diaye duñ déggulé ci passé fi projet bu dul projet jinné buy naaw la wax dé ay nit taxaw di naaw fur di dem indi ko passé do rek lañ xamni ñew fi mais projet bu ñitt di def doomu adama diko def duggal ko bi passé la ñu def de la def ma jé ko dama mëna ñu ñay di leen tax di leen gëwal li ñu yaako wax rek mom lañuy wax toujours ñun duñu kersé wu mukk ci sa kam ndax la fa bi kat bañ koy créer en 2010 ñu doon ay tan xalé tout ci doon ay tout tan ñu la yeen la won ci centre sociaux ba même kenn rek moñ fa doon fekk muy le maire Moussa Sy ba tay mu yegg ci mu yegg yako ci dara lu créé lu ñu créé depuis 2010 muy dox ba légui défé na né boko yako mu yapp ndax njiti nak bo jité ren ba déwé nga déssat ko ba tay ci na nga jité na parce que jigéen yom na jité ma ngi lay nuyu di la sant di la gëreum di la ñaanal yalla yalla la yalla defal jamm mi ngi di nuyu ñi nekk sama ginnaw sama yaay yi tok nga xamné dañ nan fekkum li bu nexé yaay ya japp ci mabé dama koy commencé ci madame le maire dole fay tekki maire soir aussi tekki maire nday yow jaxate di nuyu sama sœur bé tamit pendant sey bu baaxa baax mom tamit mu nekk jambar bi jappalé Mati Diaye bu baaxa baaxa baax di nuyu sama sœur Fatba lima wax ci kandi nday kandi rek lay wax ci mom heure buma bëggé formation pour sira heure buma ko woyé disponible ma pour ñew buy sima formel ma samay membre day kay ci man lay sant di la gëreum di nuyu waar fa yépp ak badjenu gox yi munuma leena lim ñen ñepp suma limé dina joom di wax né monsieur Gissé projet bi de fi ko idée fi la ñoré projet bi de fi mu taxawé fi la saxé ndax ñepp xam nañ né location mo sonal do mo adama yi ci Sénégal té mu roñu ñoo dénu dënd ba ku melné man mel na Dakar la joggé won dugg ci Dakar buñu ma lo lay sax fi lay dé do ma dél té gëm na am na ñoo xamanté tay yalla mi ngi leen dalo ci location buñu doon dé ba suba ba ginaaw suba ba biñu dél fa joggé won ndax tam nañ Dakar nga indi projet bu doy mi tégal ko jigéen yi tégal ko jigéenu Sénégal nak lay wax duma né parcel assez ni parce que dégg nañ la ci yenen gox gis nañ la ci yenen gox gis na sétan na la barki dembu ties té sétan na la ci yenen région ñi ngi lay sant ñi ngi lay gëreum di ñaan yalla projet bi yalla na ci yalla tek loxo yaakar biñu ci am
yalla ko yalla def war nañ ko mëna gëm nak ndax gisoon nañ fi SNHLM té japp nañ né fi nga jaar tay fofu lañ jaaroon passé ancien bi fi def ay deux pièces yo kon bo ñëw indi projet bu day ni dig ñu ko 300 mètres carrés je gissé buñu jullé dañ lay ñaanal yalla yalla suñu borom soppi ma ngi nuyu ñepp di sant ñepp di dugg ci xalim ci nak mais contentement jërëjëf merci beaucoup merci madame le maire.